moo tax Maodo di la wax ni la yow miy julli na mel ni sa làmmiñ interpréter sa day interpréter sa xol loolu la ñu bëgg moo tax mu ne wal yakku na nekk al lisaanu làmmiñ yi tarjumaanan di interprète bil xal bi ci xol bi mel ni xol bi wax làmmiñ yi di nettali rek la ci am te loolu mooy maanaa teewlu kay yu bàyyi da nee na ngir nga sori seytaane ndax seytaane kat fa mu lay mën a jaare rek yu was fi suduuri naas yi fa mu lay mën a jaare rek moo di ci sa xol nee na bu fekkee yaa ngi ci biir julli gi nag nee na sànni julli gi fële bu sa xol jërit ci rek fëkk na ko bu soobee yàlla yow da ngay jekki-jekki sëlmal naa mat naag matul loolu rek la lay noonu la lay def Maodo ne laa tasriqoo bu leen sàcc salaate julli aswa sariqati gën jaa boni càcc nee na sàcc lu ne moo gën sàcc julli nee na sariqatu salaati sàcc julli bi sat yées na sariqatan ci sàcc te mooy lan julli sëlmal ki la romb xamul julli nga walla julli woo ndax julli gu gaaw koo xam ni gaaw na lool te àndul ak teewlu foo jëm ñu ngay dem ci football ba xaar na ma julli foo jëm ñu nga jëm fële ca làmb ja xaar na ma julli nee na ñuy julli la ñuy bañ ñuy julli korwe da nga koy def rek pour génn ci nee na di nga rukkoo te doo ko yëg di nga sujjóot te doo ko yëg di nga sëlmal te doo xam foo jaar boobu la ñuy bañ nag maa doo nee na waqat yu si bu bari na bu bi jaayee aaridal insaani ñaari ŋaami doom aadama maa akmalate masula matal salaata génn julli li rahmaani ñeel yàlla nee na nit dina nekk ndaw di julli ba weex tàll ak bi jaaw te masula julli gu la yàlla nangu ndax masula julli gu baax nee na kooku nag musiba la moo tax mu ni wooyo te mbir moom julli kar roox yi mu ngi demee ni ki roox fil jismi ci yaram minal imaani ci ngëm nee na ni roox mel ci yaram nga xam ni bu dul roox yaram nekkatu fi noonu la julli mel ci ngëm bu dul julli ngëm nekkatu fa nee nañu ba bëggee yaram ñàkk solo rek la roox dañ mu ni ba sax mu jeex lu def dañu ko def loo yow ba bëggee itam sa diine ñàkk solo dindi ci julli rek kama qaala naka la nettalee bi ci loolu Tijaani Cheikh Ahmad Tijaani wan hadi nee na ngay buur ila salaati jëm ci sa julli misla naa i mbir mu ngay kem aji nelaw yan xartu boo xam dana buur li naw mi jëm ci nelaw nee na dañu bëgg julli nga rey say cër ba mu dee wet dégg nga di loxo bi ni besax du yëkkati ku jëm ci dara bët bi di xool fu mu war la xool tànk bi di yëngu mel ni yow moomu nga xam ni yaa ngi gëmmeentu ba jéggi dayo bëggoo lu dul nelaw noonu nga xamee ni lu la nit wax ak lu la nit jox nga bu la ñu joxee lekk ngeen suul naa bu la joxee naan ngeen suul naa lu mu la may ngeen suul naa ngir bëggoo lu dul nelaw boo jëlee ci julli na mel noonu bu bëgg lu dul julli rek su ko defee soo jullee noonu rek mu baax kamis lil aalami ni ki aji xam ji wala tusalli nee na nag bul julli mukk xalfa man ci ginnaaw koo xam ni laa yaati di dikkee xadra salaati kémtalaay ñetti sàbbaal mi subhaana rabbiyal azim wa bihamdi ci rukkoo ki ko dul wax ñetti yoon subhaana rabbiyal a'la ki ko dul wax ci sujjóot ñetti yoon nee na bul julli ci ginnaawam bul topp ci ginnaaw mu defal ayaa xayaat sa diiru dund mu ni afta ubbee woon na kat Cheikhuna Tijaani yi Cheikh Ahmad Tijaani bi zaaka ci loolu la ne woon na képp koo xam ni kii du rukkoo bu baax du sujjóot bu baax bu leen roy ci moom bu mu leen jiite warajaan na nga yër nag loolu jawahirul maani nee na itam fi xuniyatul jilaani boo demee ci téere bu ñu tuddee xuniyatul jilaan nee na maa nekk la ca maa la nga xam ne maanaam muwaafiqun aji dëppoo la li ma rawaa ñeel la nga xam nettali na ko al awaahu delluwaakoon ci boroomam tappaakoon bi dellu ci boroom te mooy Cheikh Ahmad Tijaani nee na boo demee ca xuniyatul jilaani itam
da nga fa fekk mu dëppoog seex foofu ci kuréel rukkoo bu baax du sujjóot bu mat bu mu leen jiite muy il xafafa ndeem woyofal la al imaamu ilimaan ji al itminaana ak dal addaa nee na dana royaat day dégg nga di albutlaana yàqu ga wala addaa dana waral albutlaana yàqu ga bii ci moom li muqtadin di ñeel benn bépp aji roy ci moom ndax la ne ilimaan joo xam ne bii faalewul julli bu dee julli ni ko neex la koy jullee faalewul ponk yi du sàmmoonteeg dara nee na ilimaan jooju boo toppee ci moom bu julleem yàqu sa julli yàqu moo tax boo ko xamee nag bu topp ci moom wa kaana nekk na xaamilan di aji yenu bil xiyaami ak ci wa kaana te mu nekk xaamilan di aji yenu yàqu-yàqu googu dégg nga ni mu ne waxat xassasa jagleel na nabiyuna sunu yonent bi taxfiifan ak oyofal bil qiyaami ci taxawaay yonent bi dafa wax ni na ngay gàttal sa saar ci boobu julli waaye na ngay yàggal sa rukoo ak sa sujjóot dégg nga de day bëgg ku sàmmoonteeg gaa ñi nga xam ni dañoo xaw a jagadi ak waroom aajo yi moo tax mu ni ilimaan lay gàttal ay saaram na ko yemale waaye ay rukoom ak sujjóotam na ko matal moo tax mu ni waxat xassa sa jagleel na nabiyuna sunu yonante bi taxfiifan ak oyofal bil qiyaami taxawaayu julli kaana nekkoon na nabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yu tawilu mu daa guddal rukoo ma ak sujjóot yi ànd ak sujjóot nee na rukoo yu gudd sujjóot yu gudd la yonante bi daa jullee wal zamoon na ngeen taqoon ak alxudaa toroxlu sallallahu alayhi xaaliqul azmaani wal aali wa sahbi ulil imaani waaw billahi min alcheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim léegi ñu ngi jëm seeg yéen ci bunt bi nga xam ni mooy fànn bi nga xam ni ci la Cheikh El Hadji Malick di waxe di leeral na ko tariixa bi bëgge ak na ko borom tariixa bi waxe mu di ci leeral zikrullahi ak lañu ci jublu ak la muy jur li zikri aadaabun wa maa yuraadu minhu wa ilmuha huwa almurtaadu la wax teggin ya nga xam ni moo ca war moom la lay bëgg a wax ak li ñu sàkku ci jamonoy ci kar moo tax mu ni li zikri aadaabun wa maa yuraadu minhu wa ilmuha huwa almurtaadu lidaa faqad qaala zaciimuna Umar alayhi ridwaanu lilahi di lqadar أعني به المستغرقين في الذكر بشرطه المعلوم دون من ذكر لكن ما يختص باللذان لا بالذي يذكر بالجنان moo tax mu ni Maodo nee na na ngeen xam yéen taalibe yi tariixa bi yii may waxal donte zikar taalibe yi tariixa yépp a ko bokk waaye Maodo ñu muy waxe mooy taalibe yi nga xam tënku nañu ci kóllëre Seydi Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu te tariixa bi zikrullahi taxaw ci taxawaay bu wuuteeg bi mu taxaw ci yenn tariixa yi ndax tariixa bi dafa jël zikrullahi tànn ci mu tànn def leen muy farata ñu war ci bépp taalibe du caagi nag taalibe daf koy neex mu dem wéetaayam wala mu toog jataayam zikkar déedéet ay farata la ci mbir nag bu ñu ko faratalee ci yow ma bokk ci mbir ma war nga koo xam moo tax mu ni li zikri aji saxla ñeel zikkar ci tariixa bi aadaabun ay teggin wama ak la nga xam ne yuraadu def na ko nam minhu ci zikar yooyu
mu ni wa ilmuhaa xam teggin yooyu nag huwa moom rek almurtaadu mooy luy sàkkuli ndax it bari na nit lu mu am te teggi na ko ko may bari na nit lu mu ñàkk te teggi na ko ko xañ Cheikh El Hadji Malick radiallahu taala anhu wax na ni jaamu yàlla moo lay dugal aljanna waaye teggin moo lay won yàlla kon teggin am na solo lool surtout ci loo xam ni nag jaamu yàlla la lidaaka ngir loolu leen qad qaala la waxe zaimuna sunu sang bi Omar sayidna Omar bnu Fuuti radiallahu taala anhu Omar Fuuti wax na ni ani lu mu jublu bii ci teggin yooyu ak sikar ak wax ji almustaxriqina mooy way sàkkoo lab ni fi ci zikrullahi ñi nga xam ni ñii zikar seen domaine la wala muy seen warugar wala muy seen buum gi nga xam ni moo leen di jotli ci yàlla ñooñu bi charte yi ànd ak sartam bi almaalum ba di bu ñu xam doona man waris ka nga xam ni zakara tudd na ko ci lu dul sart yi nee na lakinnama li fi nekk ni ki li nga xam ni nag yaxtasu dana jagoo bil lisaani ci làmmiñ nee na zikrullahi bu ñu ko dee wax moo di làmmiñ nag moo koy tudd laa billazi du caagi na nga xam ni yuskaru def na ko nettalee bil janaani ci xol zikrullahi bii nee na bu tariixa bi day làmmiñ a koy tudd ànd ko xol tegu ci kaw yéenee xol waaye nag xolu kese doyu ci doonte am na foo xam ni fi sax noppi zikrullahi la fa waaye nag bii du moom mu ni taxqiquka zikrullahi nee na taxqiquka moo di sëg wéttalikoo mooy sëg dëggal kon dégg nga day al an sa wéttalikoo bi xaaliqil ibaad ci aji bind ji jaam yi nee na kii zikar nii booba jamana ni wéet na gisul kenn gisul leen jegeetul leen ku dul kenn yàlla moo koy wéttali loolu la ñu bëgg ci zikar wa waxshatu nee na ak njaayal la ak tumurankeeku sori an xalq yi ci mbindeef yi na jàpp ni booba mbindeef yi kat sori nañu ko lool kam solo penkook sowu huwa nee na façon boobu di almurtaadu mooy li ñu sàkku ci zikar waaye di zikar sa xela nga ca marché ba sa xela nga ca mbedd ma ku la romb di wax nga bëgg a xam la muy wax ku la romb nga bëgg a xam la mu sol loolu du zikrullahi jàngatu ci làmmiñ la rek mu nit aadaaboo tegginam yooyu nga xam ni mu ngi la koy wax nag nee na isnaani ñaar lañu maal ishriina ànd ak ñaar fukki teggin ak ñaar ci werd wi mu ne xamsatun am na juróom yi nga xam ni qabla shuruu nekk nañu la jëkk tabbi gi ci wird wi yaqinan ci wóolute dégg nga de nee na am na juróom yoo xam ni ñoom balaa ngaa dugg ci wird wi nee na juróom yooyu da nga leen di jiital dégg nga nee na bu jëkk bi moo di tuub ci biir ak ci biti te mooy génne lépp ci sa xol ak ci sa xel ak ci sa jëf lu la dul jariñ bu ñaareel bi moo di laab ci sa palaas ak ci sa jëmm bu ñetteel bi moo di noppi ak dal noppi bañ a tee wax ndax bokku ci ndax kenn rek ngay waxal muy yàlla yaa ngi wax ak moom kon waroo caa wax keneen dégg nga moo tax mu ne wal awalu bu jëkk bi ci charte yi ak tawbatu muy tuub lépp loo xam ni du noona du la jariñ
lu dul da lay indil wàññeent ci wax ak ci yëf nga sori ko amma saani ndaal ñaareel bi tahaaratul moo di laab kaamilatul arkaani bu de aji mat ji ponk ndax wird yi ak julli ñoo bokk boo attenee sa palaas ak sa yaram ak sa col laab def ko su fekkee nag attenoo ko nag yolomal daal di ñëw ñu daal la fekk ca na nga man rek watarkuma ak bàyyi lépp la nga xam ne lam yaani du jëriñ jaam bi xawlan ci wax wa amal ak jëf ca mooy tuub dégg nga moo tax mu ne watarkuma bàyyi lépp la nga xam ne lam yaani du jëriñ xawlan ci wax wa amal ak jëf nee na iraadatu tafsir tawbatin mooy maanaa pirim tuub ci fànn bi nu nekk xasala boo xam ne am na waaw ndax nit ki bu demee dama dem ba xam li koy wàññi xam li koy jëriñ dow la koy wàññi lépp dellu ca la koy jëriñ ngir yàlla kooka tuub na rectifié na nee na sabba yàlla sotti allahu yàlla alaynaa ci nun baxran niaami géeju xéewal bil joodi ànd ak géeji tab waratwaane ak géeji ngërëmam su mal karam topp géeji tedd nga am yépp rek nee na yàlla sotti géej yooyu ci sunu kaw mu matale nu nda yooyu géej ku ci lab sa affaire baax te ëllëg nee na wa saalisu ak ñetteel ca sartee sukootu moo di noppi wa sukuunu ak dal nee na noppi bañ a wax bañ a liyaar bañ a junji bañ a tàbbalkat bokk na ci teggin yi donte ngant ñëw na nag te man la ñàkk rek man la ñàkk wa sukkoonu ak dal nee na bëgg nañu itam tekkeeral waaw dal waraab yoo aj ñeenteel ja istimdaadu moo di tëbboom yëkkoonu boo xam ni dana am te doontele wax nañu ni ahlu suufa wax nañu ni dagalal nañu ci lenn wérd dagalal nañu ca lu mel ni jaayu ñu di ko wax rek su xaalata zikri di jaayu di jóge ndejoor di jëm càmmoñ di dellu jóge càmmoñ di dellu ndejoor nee nañu loolu bu ko teggil lalee ak toroxlu ak ragal yàlla ak teewlu nangu nañu ko waaye su fekkee nag tiitara ko lal ak wanewu ak féex mu yàq ndax sunu borom tabaraka wa taala dafa yaatal zikrullahi geste yang ci sañ yépp dafa bari comme geste yi nga xam ni sañ nañ ko ci wérd yàlla da koo yaatal kon mën nañu koo bañ a xatal ndax moo ni alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim boo demee ba nga xam ni may nañu la ko dox may nañu la ko taxaw may nañu la ko ci toog may nañu la ko sax même ci tëdd kon yaatal nañu ko ku ñuy wax Seydul Xafni mi neef na ko ci gaay yàlla yi ci ahlu tasawuf nee na laa yadurru tamaayul yaminan wa shimaalan nee na jeng ndejoor ak càmmeñ noonu loolu amul solo yàqul wér yàqul zikrullahi nee na rek bu ca nifaaq am bu ca wonewu am waaw ndax yonent bi moo waxoon ci xadis ni naudu billahi min xushuuci nifaaq mu ngi muslu yàlla ci toroxlu goo xam ne nifaaq a ko lal qiila maa xushuucu nifaaq ñu ni ko yore yow yonent yàlla bi lan mooy toroxlu gu naafiq lal mu ni xushuucul badan wa nifaaqul qalbi nee na toroxlu gi ci yaram wi lay yem waaye xol ba boo ca jàlle rek ak naafiq nga fay fekk kon nag jaayu boobu itam am na ñu ko bëgge ak luñ ci may ak luñ ci mayewul nee na warraab yu aji ñeenteel ja ca teggi nee na istimdaaduhu ak tëbboom yëkkoonu boo xam ni dana nekk ak dana am te mooy lan
mbir mi collection la rek càllale la ki nga xam ni kii jox nga ko sa bopp wéeru ci moom kooku am na ku mu wéeru kooku am na ku mu wéeru ba ca cheikh kooku am na ku mu wéeru ba ca yonent bi ba yonent bi wéeru ci yàlla moo tax mu ni su ko defee nag sa sëriñ boobu nga xam ni moo la jox tarixa bi nee na kooka sa tëbb ci moom nga koy delloo temps boo xamee ni ne nga kar rek moom itam mu ni kar ca kaw rek keneen kooka ni kar ba ca yàlla beq lay tëbboo waaye tëbb ci waxuñu ko yooxu fottasu xaacu kooku du tëbb kooku féex la rek ak walewu tëbb ci xol lañu koy lay amee ay jëf dëggal ko inda shuraay fas xaraf ga fi zikri ci zikar bi mu tëbb bi himmati cheikh yi ci dayo sëriñam garaatam cëram mu sax xal fikri mbir muy aji wéral ji xalaatam nag mustaxdiran mbir muy aji toroxlu mu di aji teewlu kon te waxoon na la façon teewlu yi boo ci man rek def ko mulaaxisan mbir muy aji gendeeku sëriñam li koy yëkkoon a ngir muy nekk moom sëriñam boobu rafiqahu di àndandoom ak ndimmalam fi sayri yi ci dox bi ilal matin jëm ci yàlla su ko defee nag sa waajooju matuwaay nga téye ci lafu mbubbam fekk na moom téye na ci lafu mbubb boo ko téye na ci lafu mbubb ba ko téye ci yàlla waaye dem yow rek kenn manu ko Cheikh Xalifa ko waxoon kondam ba yegg ni yàlla maa ngi nee na moom la gaa yi bëgg waaye yombul nee na waqaala wax na jibril xarma basaniyu jibril mu xarma bazaziyu nee na ci gaa yi la nee na daal alxarma baziyu wax na ni idabtada ndeem commencé na moom taalube bi zikri ci wirdu wi xaama dégg nga mu xaraf yaxduru di teewal suurata cheikhihi melaw sëriñam yu fakkiru muy xalaat fiihaa ca melaw jëmmi sëriñam jooju moom la daal taalibe bu wax boo xamee ni commencé na daal di teewal jëmmi sëriñam rekk di ca teewlu di ca xalaat ndax moom nee na li anna qalba cheikhihi moo tax mu wax ni ndax li anna qalba cheikhihi ni ko xolu sëriñam fekk na booba yuxaadi mu nga taf bi xalbi cheikhi ci xolu sëriñ sa lil malaasi ba ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga taf sa xol ci sa sëriñ mu taf xolam ci sëriñam mu taf ko ci moom ba ca cheikh ba ca yonent bi nee na foofu dara du fi taxawaalu lil malaasi ba ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni ay ku mu jublu ci wéeruwaay woowu nabiyal Mustafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al awaabi ka di delluwaakoon ca boroomam al mutawajjih ka di aji dëgmal fu mu mas di toll ila tawaabi jëm ci mayaakoon bu tuub ak nanguwaakoon bi tuub te mooy yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni même bu dee nelaw xolam du nelaw ay bëtamay gëm waaye xolam du nelaw xolam mu nga ca yàlla daa iman nee na kooku la lay wax ni su sa sëriñ matee sëriñ te jàppe ci moom nee na teewlul sa sëriñ rek mu teewlu sëriñam rek jëfee ci yonent bi la jëm xawma nag bu ligne bi daggee bu ligne bi coupé nag xawma ko waaw waaye bu coupé wul muy melal yonent bi ci ba nga xamee ni daana sikar mun a wakaana nekkoon na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yusmau daaya di dégg azizal mirjeli kem wànjaxu cin fi sadri yi ci dënnam ba ci bu daa sikar dana dema ba dënnam bi mel ni cin lu baax di yëngutu
lu tax nag li xaw fi rabbi ngir ragal boroomam rek al ali ka daa ji kawe nee na dikaru yonent boobu boo ko manul manoo bu ko gën a kawe manoo ba ca des it yemal ci bi nga man ci ngay tëbboo ba ngay dem wa an yaraa ak ba mu fasat ni bi annama stimdaadu ni ki tëbb googu min wudi tukkee ci sëriñ bi mina nabi yi mu ngi tukkee ca yonent ba dégg nga de mu la taalibe bi fas ni tëbb gi muy tëbb ci sëriñam nee na sëriñam boobu mu ngay tëbb ca yonent ba moo tax mu ni minan nabiil Mustafa mu ngi tukkee ci yonent bi istimdaadu tëbb gi daal minan nabi mu ngi jógee ci yonent bi kon nag ñu jàppee ko noonu minha bokk na ca teggin ya al isna achara fukk ak ñaar bi xaali zikri nag ca jamonoy sikkar boo demee ci biir sikru bi nag am na fukki teggin ak ñaar awalluwa ba jëkk ca teggin yooyu nga xam ni moo nekk ci biir wérde wi fi ma usira ci li nga xam ni nettaleef na ko jeexital ko toxaleef ko jëlee ca cheikh nee na aljuloosu moo di jataay bi nag mu ni ala makaanin tahirin ci place bu laab mu ni tarabbuan ci ferankulaayu aw fil juloosi fi salaati wala kenn jataayu julli xat saa boo xam ni jëf na ko dégg nga de wala boog nga ne ala makaanin tahirin ci place bu laab dégg nga de tarabbuan ci ferankulaayu dégg nga de aw fil juloosi wala boog niki jataayu julli fi salaati ci julleem wax nañu ni su la neexee feranklaayu su la neex toogeenu comme ni ngay taayaa waaye nag am na lu ci gaa yi tariixa bi wax ñu mujj ñi daal nee nañu wal farqu teqale baynal muntaha ci diggante muntaha bi te mooy ki yàgg ci wérdu wi wal mubtadi ak mubtadi bi ci door a dugg li ba'dil aaxirina di ñeel gaa yu mujj yi jaa a dikk na ci seeni riwaaya ak ci seeni mbind faqta dina nga roy loolu le lu ñu wax ñoom al mutaaxirin xaala wax na aji wax ji mu ni juloosu muntaha jataayu ki nga xam ni kii yàgg na ci tariixa bi ñes na ci bataay ba am ci li mu ci am nee na jataayam tarabbu mooy feranklaayu dégg nga de waaye xad yabau yes na wa amal na bu jëfee jataay boobu nag al mubtadi ki nga xam ni saabir da ci yàgg ko ci kal musalli ni ko jataayu aji julli ñoom daal loolu lañuy wax dañ ni feranklaayu nag ki yàgg ci mbir yi moo ko moom waaye ki nga xam ni ki nag ndongolu bees la ci teggin yañ laaj ci moom mooy mu toogee ko comme na muy toogee bu dee taaya wa saalisu nee na aji ñetteel ba ca teggin ya tasayub mooy gëttu dégg nga mooy gëttal majli sa zikri ci jotaayu zikkar bi wal fam ak jëmmiñ ji wal gis mi ak yaram bi nee na place bi na nga ko xeeñalal sa gémmiñ xeeñalal sa yaram mu jaanibal xasar mbir mu may aj teet ay taq-taqaki salte ndax comme dañuy wax ni majlisu zikrillahi toujours malaayika yaa nga fa jinne yi nga xam ni mu'minul jinne liit lañu jinne yi nga xam ni ñu gëm lañu te amee cër ak roxaani yoona yooyu ñoo fay nekk te yooyu benn ci bëggul xet gu naqari
nee na li annama majalisul azkaari ngir niki jataayi zikrullahi yi lam taxlu du wéet mukk an malaika al gafaari walis malaayika yi jéggalaa kon bi te mooy yàlla yashfau wala bis ba dana ramm alwara mbindee fi jamian bi muy mbooloo wala bisu ramm ba nga xamee ni dem nañoo dem ba njàqare am ba jaam bi gisatul benn pexe lu safara rek nee na te suñu boroom jox yonent bi darajey ramm pour mu ramm dégg nga ñu yàlla war a tinni tinneel